xam naa ne góor gi fekk jigéen toog mu njëkk koo tàllal loxoom ku yàqu la, ku feebar la, ku mat a yar la. feebaru xol bi ma doon wax am na si ñoo xam ne sax ñi ngi koy def xamuñu ne aay na, ndax dañoo gis mu daj àddina maasale ñépp ànd ci. te lu bon moom bu dajoon àddina bépp du tax mu baax, du tax saxit mbonaay ga wàññiku, déedéet, day gën a bon rek. ndax na mu gën a nekkee aada ba koo xam ne bu néewul woon aada moom dana ci génn, dootu ci mën a génn ndax li mooy aada. ndax benn tënk bi nga wax ki ñëw fekk la ci mbooloo ngay jigéen mu sànni diineem fële, sànni jomam fële, sànni faydaam fële, sànni fullaam fële. te fullaak fayda mooy li nga xam ne mooy sa diine di sa aada, aaday keneen ak meloo keneen tax nga fab ko sànni ndax woyofal sa bopp ak xeeb sa bopp ak di ko roy ba di ko roy ci la gën a bon. waxoon naa ko fi keroog ba cité Molière fi muy waxee naan quand sur quelqu'un on prétend se régler, c'est dans le bon côté qu'il lui faut ressembler. boo dee roy nit seetal li gën ci moom, waaye di ko roy naan damay ñandoo ni muy ñandoo, di xaaxtandikoo ni muy xaaxtandikoo, ndofa ngoog du nu muccatu la royit kay. ndax lislaam ku ci nekk amatoo looy roy feneen, ndax li baax lépp ci la nekk, te lépp lu bon sori na ko, te lu baax lenn génn ko, kon amula leneen looy jéggi feneen. waaye nag boo muccatul bay royit nga roy bokk la ca baax, xëy na sax yaa ko gisul woon ci lislaam sa xam-xama ci àggul wala kenn la ko leeralu, waaye la ngay roy fee nga gis ko mu baax, lislaam a ca jiitu, nam koy defee gën, la cay dikk gën, nam la ko santee gën. ci ngay gën a mate, ci lañ lay gën a wege, ci la ñuy xamee ni nit ku xam boppam nga, ku yëg boppam nga, koo xam ne kii xam na la mu doon, te xam na ne li mu doon a gën la keneen doon, mu jàpp li mu am fulle ak fayda yi jàpp li mu doon te bañ ko foye. kooku nga xam ne dafa ñëw muy góor fekk jigéen ji toog, mu ne ko jëbb loxoom, def na jëf ju ñaaw. xanaa xamuñ ne malaayka yi raw cinéaste yi te dañ lay filmé, moo raw caméra bii xef bët sax ndegam caméra bi koy jàpp si malaaka. te waxtu wooy dee film boobu bépp day jaaraat ci sa kanam bi nga tolloo ci sukuraat. góor ak jigéen ñu joxante loxo, nee ñu loxo ba dagg ca war, dagg ca gën, te loxo buy dugg safara la. nag loolu lu mat a ragal la. réew mi nag am na ci sax ñoo xam ne ñu ngi def yu dul noonu, waaye boo ko seetee tooñuñu, kenn leen waxul dara, kenn leen waxul dara. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na da ngeen sax ci di digle li baax di tere lu bon, wala danaa fab ñi yées ci yéen teg leen ci seen kaw, ñu di leen def la gën a bon, te ñi gën ci yéen buñ tàllalee yàlla ñaan buñ tàllalee seen loxo yàlla ñaan mu dindi koy duma leen faale. l'islam li koy téye mooy digle ak tere ak xamle rek. bu dañee jeex na, nit ñi sëgg ka siggi rek te du jariñ dara. yàlla soxlawul nit koy banque ci dama ko tàllal ak a sëgg ka déedéet, la ca biir la soxla te mooy xol bi. góor ak jigéen ñi joxante loxo araam na. ki nga xam ne nag moo njëkk a tàllal loxoom bu musiba dee fukk, juróom-ñeent yépp moo koy gàddu. ki am kersa ba tax mënu koo bañ ki mu joxe loxoom, benn ba lay jël. waaye ki njëkk a tàllal loxoom muy ku góor ki muy ku jigéen ki, muy ku jigéen ki fekk ku góor ki mu jox ko loxo, muy ku góor ki fekk ku jigéen ki fekk ku góor ki mu jox ko loxo, moom mu njëkkee mooy jël fukki musiba yi, fukki balaa yi, fukki bàkkaar yi, fukki mbugal yi, fukki naqar yi yemal xiyaam ka la jël benn ba. waaye ñoom ñaan yëpp kon wattaqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa. kon kenn ku nekk na def ci boppam ne bu demee ba di ko defit ne ko leer na rek mu ngi def lu bon, mu ngi lor boppam rek. bu defee loolu ci boppam dana xam ne def na lu xaraam. ndax mooy ba mooy jeex ji nit ki def ka di ko daganal mooy ci yées. ndax bu bee dee benn bàkkaar moom ñaari bàkkaar la. ndax daganal gi nga koy daganal
te boo ko defee kat ba ñeneen toppandoo la ci ñi la ca toppandoo yi ñëpp itam bàkkaar buñ ci am da nga ci am bu toll noonu boole ko sa bos luñ bari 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 man sanna sunnatan hasanatan falahu ajru man amila biha ila yawm al-qiyamah wa kadhalika man sanna sunnatan sayyi'atan képp ku xotti yoon wu baax da nga am sa tuyaaba am tuyaaba képp ku jaar ca yoon woowalee ba saa di taxaw naka noonu képp ku xotti yoonu mbon njëkki ko ñu roy la ca da nga am sa bàkkaar ak bàkkaaru képp ku jëf loola leen du wàññi bàkkaaru kooku kat waaye dañuy lay tegal bàkkaar bu toll ne booba ñëw yokkal la ko ci ba mu mat ba ñi koy jëfe jeex ba yawmal xiyaam kon nag jullit ñi seen warugar la nii ngeen def laajte li leen di jëriñ ak li leen di lor ndax diine dara yoroo ko du lor laaj mais nag yawmal xiyaam suñu borom du mbugal ci ñi xamul ba te mu laajee ñi xam ndax nangu woon nañoo xam ne wala déet buñ nangu woon a xam ne nag ñi xamul ñu soog leen a laaj nag buñ jëful ñu mbugal leen buñ jëfee ñu xam ne jëfee nañ lañu xam nag kenn ku nekk xam nga ne joxante loxo góor ak jigéen moom loo araam la joxante loxo ñaari jigéen sax ma ne lu ñu sos la bidaa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam diglewu ko woon bàyyi ko fi woon te it gërëmu ko ñaari góor a mën a war a joxante loxo mu saafaxat saakonte lañu wax kon defe naa ne loolu